mbokki téléspectateurs yi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ni ma leen ko waxee woon rek ne leen sànq bi ma leen di présenté Serigne Chérif ak programme am macha allah Serigne Chérif ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Cheikhul Khadim moom daal nee na rek nam ko waxee woon la koy waxee waat ba tey nangu na ku ko mag ci yoon wi waaye nanguwul ku ko man ci yoonu maamam wi ba tax na moo tax mu séebu projet bi waaye nag tabaarkalla macha allah li war nit ku doomi soxna moom la def mooy ànd ak ay bokkam ndax lu waaye mën a def te àndoo koog say bokk dafa mel ne njariñ la bu dee amit lu bari wala bu dee bari du mel na mu la neexee ndax lii rek seere la seere su mbay dàgga tabaarkalla macha allah kii mu nga xamante ne bi moom la toogal ñu bokk Cheikh Mouhamadul Fadal macha allah di magam di kilifaam di léppam dagg yitteem yëpp ak xataayu dëkk bi ni mu toll ak tey yitte ji nga xam ne doomu aadama yi am nañ ko ci bés bu tedd bi nga xam ne fenn fu ci waay mën a nekk ci dëkk bi la lay dikkal ci mbooloo ak i gan doy na sëkk macha allah waaye sëñ Xabaan mu sëriñ Fallou mu Cheikhul Khadim daal ne sëriñ Chérif Mbacké di nga xam ne ñoo bokk Cheikh Mouhamadul Fadal du ma la seetaan benn yoon loo dëbb dinaa la dëbbale nga xam ne muy baat boo xam ne moom wéetu ci benn yoon ba mu sumbee lii ba nga ne moom mbokkam yi mbokkal sëriñ Touba yëpp a ko bokk rawatina njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal xam naa dañ leen di bàyyi rek ndax mu nuyoo wax li nga xamante ne bii mooy yëg-yëgam ci digganteem ak sëriñ Chérif ak ay tànkam macha allah. li mu yéene ci liggéey sëñ Touba di maamoom loolu ndigalu sëñ Touba ci moom ndax fu mu nekk mi ngi ci liggéey sëñ bi yàlla na am barke bi ak képp koo jàppale yàlla na yàlla guddal fanam barkeel ko ndax suñu borom da waaw suñu borom da leen boole ci lépp moo tax mu teew fii mi ngi sant ñëpp ñu fi teew na waaw di ko santali sëñ Touba di ko santali bàyyi sëñ Fall waaw léppam sëñ bi la rek waaw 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 mi ngi nii ci kër sëñ Fallou gi mi ngi fi liggéeyal waajur di yeesal néegu sëñ Moustapha Fall ba mu defal sëñ Fallou waaw moom muy maamu sëñ Abo mi nga xam ne moom moo fi nekk sëñ Fall moom lépp ab daalu la mi ngi sant ñëpp di ñaan ñëpp. aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñuy bàyyi xel ci seen kër gi di Espace TV bi ñu ngi àndaat ak yéen ci liggéey màggal gi nga xamante ni saa su ne ñu ngi koy laxasaayu di ko liggéey te sëñ Tuubaa mi nga xamante ne moo ko woon tax moo woote woon ni bu bis bi dellusee ñëw leen ngeen santale ma yàlla ganaar ba ci gëléem jàng alxuraan jàng xasaat benn waaye ñu ngi am occasion taxaw ak sunu sëriñ muy sëriñ Cheikh Fall ñu gën koo miin muy sëtu sëñ Mor Moussa Fall waaye tamit di doomi sëñ Sidi Fall Thiès dégg nga di njaboot ci Cheikh Ibra ñu taxaw ànd ak moom te ku dégg màggal waaye ku dégg riiru yoon wi xam ni Cheikh Ibra Fall mooy buntu yoon wi sëriñ bi buñ la joxee nga nuyoo ana yan kàddu ngay nuyoo bu ko defee ñu àgg ci jotaay bi ak ci laaj yi ak ci waxtaan wi. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim tawil lana umrana sahil lana badanan wa hablana rusda wa tawfiq yàllaahu ginnaaw bu ñu santee yàlla di sant Serigne Touba di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ngi jiite ci suñuy kàddu ñaan nal Cheikh Ahmadou Mountakha suñ borom yàggal ko fi lool te may ko wér di ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda suñ borom yàggal ko fi te may ko wér ba naal yi mu naal ngir bëgg koo liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall suñ borom def ci lu kawe njortam waaye di fàttaliku suñu jàmbaar ji fi jóge di ko ñaanal di Serigne Cheikh Jëmbu Fall suñ borom def fa mu nekk dàq fi mu jóge ci barkeeb maam Cheikh Ibrahima Fall ndax bàyyi na fi way woo xam ne dootul fay fa mu nekk yàlla na dàq fi mu jóge maam Serigne di la siyaare cuun di feddali suñu kóllëre ndax jotaay bi amoon nañ ko kon buñ fi fekkee waate ci màggal Touba gi nga xam ne ndogonte nag demam gi la sëñ Moussa Ka wax wolof ak nasaraanu kon ñëpp dem niiraanu loolu dañ koy sante Serigne Touba di la delloo kàddu gi. jërëjëf sëriñ bi ñoo ko dégg macha allah Fall ndax yow damay faral di wax ni maanaam borom engagement nga ndax ku sa maam Cheikh Ibra rek doy na waaye da nga bokk ci ñi nga xamante ni zurriyatan tey batan tu jëj di du na jën nabil Moustapha te tey du liggéey bi saa su ne da nga bokk ci ñi nga xamante ni bàyyi ñu ko mu ràpp waaye dañ koy beesal kon yàlla na yàlla gën a lafal cat ci
pas-pas ak engagement bi nga xamante ni ak liggéey bu rëy bi nga xamante ni yaa ngi koy def di fàttali taalibe yi ana luy yoon wi waaye sëñ bi bu ñu waxee màggal ku dégg murit wala ku dégg jullit xam ni Sëñ Tuubaa woote yow lenn ci Cheikh Ibra ak moom Cheikh Ibra ak màggal lañ bëgg a ñëw ndax dañ ñu ko woon fan lii lépp yawa mu ne leen loolu xas la démb waaye ba mag ñi di sikkar ba naan ko Fall lii lépp yawa mu ne tey aw tagg la ana sëriñ bi lan nga ñuy baaxee ci Cheikh Ibra Fall ak màggal. jërëjëf Baye Serigne laaj nga ñu lu neex loo xam ne histoire la da koo indi Cheikh Ibra bi mu wëree Sëñ Touba ba gis ko ci Mbàkke Kajoor jébbal ko boppam sëriñ bi wax ne kii kat doonut moroom mu soobu far ba jiitu leen na Sëñ Touba Bamba ne kii ëpp na leen leeram gu réy gi wër na leen fu mu toll xol bay nox noxi lépp ngir di ko liggéeyee Sëriñ Touba waaye bi mu àndee ak Sëriñ Touba ñëw Mbàkke foofu la coow lii ngay wax nekk mu doon loo xam ne naqari woon na ko lool ndax dañ ko doon wax naan sëñ bi dañ ko daa wax ne ko koo xam ne xamoo ndeyam xamoo baayam indaale ko ci say bokk lu lay dal ëllëg moo la koy teg loolu baat la boo xam ne naqari woon na Cheikh Ibra lool ci Mbàkke ndax booba Cheikh Ibra doonut bokk ci Mbàkke dañoo xëy gis ko ci sëñ bi muy wane loo xam ne waa Mbàkke xamuñu ko kon il faut que ñu mandarge ko mandargoy dof sëñ Moussa Ka wax ne mu mel ni dof bu mate yeew ba far ñëpp na siiw fab melo yo di ko doxe melo yooyu nag moom la mujj taalib yëpp di doxee waaye bu njëkk ab dof lañ ko tegoon Mbàkke googu nag mu nekk fa ba gis pàkk bii di Daaru Salaam sancal su Sëñ Tuubaa sëñ bi tuxoo fa ñëw mu doon lu gudd waaye dañ koy tënk waaye baat bii nga ma laaj muy màggal ak Cheikh Ibra màggal Cheikh Ibra moom laay tontu ndax màggal demuk géej gi la du dikku géej gi sëriñ bi da ne na ngeen ma sant la sama borom ci bis bi nga xam ne ci laa jóge fii di dem liggéeyali sama borom Sëñ Tuubaa bi muy dem la sant waaye bi muy ñëw néew na ngeen ma sant la bi muy dem la ne na ngeen ma sant la sama borom ci bis bi ma jóge woon fii ci Touba Mbàkke Bari dem ci Touba dem Mbàkke Bari jóge fa dem Ndar di liggéeyal ji boromam bis boobu lay sant Cheikh Ibra nag am ci taxawaay boo xam ne kenn amuk ndax ginnaaw buñ na ko lu lay dal ëllëg moo lay koy teg sëriñ bi bi mu ko wàccee fii ci Touba 1890 ci garek àdduna Cheikh Amadou Lamine Bara dana ko kaay dem Ndar kon yoonu murit jàpp naa ne kuy dem Ndar rek ci yoon wi Cheikh Ibra la fa njëkk ndax moom la fa njëkk Sëñ Touba njëkk a yabal ne ko demal Ndar boo demee nga nekk fa di liggéey te yaatal yoon wi yaakaar naa ku dem Ndar xam ne Cheikh Ibra yaatal na yoon wi ba muy dem nag lañ ko waxoon Mbàkke bi sëñ bi demee nag mbokk yi Sëñ Touba yi taxaw wax ko xamoon nañ ne lu koy dal yaa ko koy teg dañ ne ko jayi nga ko ba tàqali ko ki bokkam jayi nga ko ba génne ko réew mi xamoon nañ ne lu koy dal yaa ko koy teg mu doon ngir topp gi mu topp Serigne Touba ndax jàppoon nañ ne te moom war du woon a toppee mi ngi noonu jàpp nañ ne lu dal Sëñ Touba ci ak wooteem aku fitam aku njàmbaaram ca yooya jamono mu ñëw imposé leen ko Cheikh Ibra Fall la ko toppee fit woowu nag Cheikh Ibra amoon ak njàmbaar ga Sëñ Touba xamoon na ne moom kii daa ñëw ngir wane ko waaye mbokki Sëñ Touba ñoo xamul Cheikh Ibra waaye biñ ko xamee ñëpp nangu nañ ñu ne ko jay nga ko ba tàqale ko ki bokkam jay nga ko ba mu génn réew mi lu koy dal xamoon nañ ne lu koy dal xam nga xamoon nañ ne dafa garaaw xamoon nañ ne dafa garaaw lu koy dal yaa koy teg Cheikh Ibra bi sëñ bi ñibbisee si géej gi ba riir mi am lépp yi dox mu toog fàttali ko baat boobee ko sëñ bi ñu ko lenn ci ay bokk doon wax mu ne gaay ñi naa ko lii lépp yow a Fall xelam dem ca la ko mag ñi doon wax mu ne yow a jooju aw xas la woon waaye doom sëñ Bamba moo matub sëriñ mooy jàpp aw xas def kaw tagg nee na Sëñ Tuubaa day jàpp aw xas def kaw tagg baat boobu aw xas la woon waaye taw aw tagg la kon wenn sànni wu jam ñaar la bëgg a wax te noonu la ko waxee kon Cheikh Ibra Fall ab taxawaayam ci bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi am naa yaakaar ne musuma gis ku taxawee noonu waaw ci ngor ak jom ndax ñu ngi wax ni liggéey bu rëy boo xamante ni bi sëñ bi demee Cheikh Ibra gisatu ko daan na def bu liggéeyee indil maam Cerno ñu dundalee njaboot gi waaye tamit déggoon naa ca ndar ba sëñ bi demee ci géej gi ana nu mu nekkee woon ndar ci tënk rek ndax xëy na yaata ni lépp sëñ bi waxtu yi du ko mate waaye dafa mel ne amoon na ambition ci liggéey bu rëy bu mu amaloon ndar lépp rek ngir wutu ko sëñ bi ci yoon bi waaw li ngay wax noonu li ma ca xam te jëlee ko fu wér laa lay leeral
Serigne Touba kere bi muy jóge fii wax Cheikh Moustapha ak sëñ Fallou na ko dénk naa leen seen baay dénk naa leen yàlla ak seen baay Thierno ba mu ko waxee ba noppi Cheikh Ibrahima Fall bi sëñ bi di dem mooy ki ko mujjee gis ndax moo àndoon ak moom ba Ndakaaru gunge ko ba muy dem dana ko Ibra Fall boo liggéeyatee ba noppi na nga ko def ñetti cër bu njëkk bi mooy li ngay wax léegi na nga ko jox maam Thierno ndax moom laa dénk njaboot ñaareelu cër bi nang ma ko joxal Maam Mor Jaara ndax day gor su dundee aw ñaqam ñetteelu cër bi nang ko yore téye ko ku sàkku ndimbal nga dimbale ko taxawaay boobu la sëñ Cheikh Ibra Fall am moom la am ko ba fa sëñ Touba nekkee ndax damay faral di wax ne sëñ bi muy dem yaram manes na cee daw ci lu bëree bëri ndax jàpp nañ ko moom dong amut kenn ku koy wéttali jàpp nañ ko moom dong gisatutu njabootam si Amadou Lamine si sëñ Bassirou Mbacké mii waajur sëñ Muntaxa mii doy na kéemaan ci ne sëñ Muntaxa yow bii sëñ Touba di dem ci géej gi sa waajur gënewul at doy na kéemaan sëñ bi loolu mi ngi ci woon xolam waaye nag yàlla la doon liggéeyal te xamoon na jàmm rek la fiy fekkaat mu ne bu gënee àdduna si Amadou Bassir nañ ko tuddee Bassirou bu dee góor la bu dee jigéen la soxna Jaara tey jii ab doomam moom nga xam ne bi sëñ bi di dem ci géej gi gën a wutoon àdduna doomam tey moo nekk niveau xalifa général des Mourides kon Cheikh Ibrahima Fall taxawaay boobu la ci amoon ba mu fa nekkee tamit ba juróomi at man dem naa maa yomba ndeysaan maa yomba waaw maa yomba dem naa fa bokk na ci jaar waaye géej gi maa yomba sëriñ bi ñu ngi ko njëkk a nattoo montagne sainte nee na maa ngi sant yàlla man sëñ Touba ci bisub talaata fukki officier ak ñett yoo xam ne tey ji ñoo ma doon diir ku ne di bëgg maa faagaagal nee na maa ngi sant yàlla tey ji boo demee foofa jumaa defal nañ ko fi jumaa joo xam ne mat na milliard teen ba ma nga foo xam ne ab teen a nga fa foo xam ne mooy garab gañ ko takkoon ab teen a nga fa garab goo xam ne tey ab teen a nga fa boo xam ne maanaam fañ takkoon sëñ Touba di ko tiire ngir mu bëgg fee jóge ci nattoom yi njëkk teen la boo xam ne tey wax nañ ne ku fa ñaan sa aajo mu faj waaye nga gis ne li ma bëgg a wax mooy fa la jóge nag dem maa yomba am fa juróomi at yoo xam ne kenn tegu ko bët xamul fu mu nekk waaye suñu jàmbaar ji ñuy fàttaliku ci màggal moom ku ñuy wax sëñ Ablaye Ndour waa këram a ngi fii ci Thiès boo ñëwee ma walla ay sëtam ñoom Modou Ndour a ngi fii ci Thiès moo sëñ bi da ko dégg muy wax wolof bi muy wax wolof mu ne ana kooku mu ne ko mën a Ablaye Ndour mu ne ko foo bawoo ko Sénégal mu ne ko Ndar mu ne ko ndax sama taalibe ba ñuy wax Ibra Fall xam nga ko mu ne ko xam ma ko waaye dégg naa ko Sëriñ Tuubaa bindal boppam leetar ne boo ko demee nga joxal ma ko Ibra Fall kon booy xool juróomi at yi sëñ Tuubaa def maa yomba Cheikh Ibra Fall moo ki njëkk a xam fi sëñ bi nekk ngir pasam fa la nekk tamit ba ni mu jógee fii karpo nekk fii di tubaab bu xonk cur maam Cheikh Ibrahima Fall fal ko ngir Sëriñ Tuubaa dellusiwaat fii bi Cheikh Ibra di ñëwit cuun Cheikh Ibra Fall bi sëñ Tuubaa di ñëw fii moom dong moo doon bokk ci yoon wi am këru Ndakaaru ndeysaan waaw yooyu yëpp histoire ndax bi muy arrivé bu yaatoon dinaa la ci indil lu bari sëriñ bi biñ xamee ne bi Cheikh Ibra Fall xamee ne jox nañ ko accord pour mu war a dellusiwaat 1902 ci la Cheikh Ibra ba mu ko lijjantee ba xam ne sotti na ci la dem Ndakaaru wut fa këram fii ci Lambinaas ngir waajalee ko dal kon damay wax bi sëñ Tuubaa wàccee kër gi mu fanaan kër Cheikh Ibra Fall la te moo ko moom te fanaanul biti ndeysaan jërëjëf sëriñ bi loolu lu yaatu la loo xam ne war nañ cee mën a indi yoo xam ne saxawaayu Cheikh Ibra Fall ci géej gi ba muy dem moo ko gunge bi muy ñëw moo ko jëli moo ko dala indi ko këram loolu na yaakaar naa war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ngir fàttali ko suñ jàmbaar ji taxawaayam bi nga xam ne taxaw na ko ci bañ jël sooroor bii tuddee ko pas-pasam la woon waaye doonu toon ne dafa toogoon rek jërëjëf sëriñ bi ñoo ko dégg ci njàngan mu am solo moomu liy màggal gi ak liy taxawaayu Cheikh Ibra ci yoon wi waaye liy taxawaayu Cheikh Ibra ci liggéeyub sëñ Tuubaa waaye résultat bi nga xamante ni Cheikh Ibra Fall def na ko ci laata sëñ bi dem waaye bi mu ñëwee indi ndam ni daa mel ni kenn gënu koo seddu ndax da nga ni moo ko gunge woon baññee ko aw tagg la xas la mu ñëwaat di aw tagg mu gungewaat ko dalal ko wàcce ko ci 1902 daan na moomatub sëriñ mooy jàpp aw xas def ko tagg ñëwaat dalalaat ko ci 1902 bi nga xamante ni ci la sëñ bi ñëwoon fii ci Ndakaaru mu waajal ko la menace ngir dal waayam kon lii ku ko dégg xam ne wax dëgg fi Yàlla Babul Mouridina gi ñuy wax ak
mooy borom sorol bu mag bi wax dëgg fa yàlla loolu ay liggéey yu am solo la yoo xamante ni Cheikh Fall liggéey na ko ci yoon wi ba tey ñu tax di sant kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax ci jàppandi gi waaye tamit ci disponibilité bi waaye ci xam-xam bi la ñaanal li nga bëgg yaa xam yàlla ko Cheikh Fall defal kon nii la ñuy ànd ak yéen saa su ne ci jotaay yi nga xamante ni war nañ koo def waaye jotaay yi nga xamante ni saa su ne ñu ngi koy ànd ak yéen di liggéey ko liggéey bu màggal gi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa woote woon ni demam gi doonu ludut sababu xay batiya annallaha araada an anaala minu jaa waan akoona saafeen li xaw mi bu fekkoon rambu xeet wi moo tax Serigne Touba dem kon tey bu wootee xeet yëpp war nañ ko wusi waaye waan akoona xaadiman fi daw mi drapeau xaadim rasul moo tax Serigne bi liggéey woon liggéey bërëb bi kon ñu ngi ñaan yàlla ñaan yëpp nangu ñu ngi leen dox dig daje incha allah ci yeneen jotaay ak kër yeneen kilifa ja'alallahu mina lazina yastami'una qawla fa yattabi'una ahsanahu jërë ngeen jëf